soxna na nga denc ku ko ci mënul dénk naa la ngay woor ndax koor googu dina dox si diggante yu bari sëriñ bi ñaan suñu borom xasida taxawaayu koor mbaa mu fafa ko ci luy dox diggante nit ki ak lu dul noonu waj'al kitaabatiya fawqa sawmi wa gayrihi min maaniaati lawmi xasida ni ñu waxe woon ne sikar dafay dàq seytaane sëriñ bi wax na ne sama xasida yi dafay dàq seytaane ida katabtu aw qara'tu harwala iblisu fawran maa man taqawwala saa bu ma bindee mbaa ma jàng iblis day daw nu mu gën a gaaw xasida sëriñ bi ñaan na képp ku koy jàng mu yëkkati la saw tur dalal la sa xel leeral la sa xol wax na ci xasida gi ñu wax Nuuru Daarayni ni warfa liman biha yusalli dikra képp ku ci julli na nga ko yëkkatil ak aw turam wajbur lahu alxaatira na nga ko dalalal am xelam washrah sadra na nga ko leeralal am xelam xasida googu ñuy wax Nuuru Daarayni sëriñ bi daan taxaw ak moom ba mu masaan wax ni sama xasida ga sax dañuy xam ne xasida googu la ci moom Nuuru Daarayni xasida dafay dolli wërsëg nit ñi bëgg nañu wërsëg lool fu ne danañ ko fa jàppante ji waaye xasida dafa bokk ci lii dolli wërsëg am na benn borom xam-xam bu wax ni yii sabab wërsëg juróom benn lañ asbaabu risqi sittatun muhaqqaqa tuqan tawakkulun salaatun sadaqa kadaka listigfaaru waltaxarruku walkullu fi lqur'ani jaa mudraku lakinana li jahlina lam naamali illa bima yut'ibuna min amali wax na ne kii sababu wërsëg juróom benn mbir lañu yoo xam ne yëpp sax nañu ci alquran ba ci jëkk mooy at taqwa ragal yàlla suñu borom moo wax ni wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu la yahtasib ba ca topp mooy tawakkul muy sukkandiku ci suñu borom mu wax ni wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbuh salaatun julli dafa yokk wërsëg suñu borom moo wax ni waamur ahlaka bis salaati wastabir alayha la nasaluka risqan nahnu narzuq sadaqa sarxe dafa yokk wërsëg suñu borom moo wax ci alquran ni wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru rasiqin istixfaar bari loo koy def dafa yokk wërsëg suñu borom moo wax ci alquran ni fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghafaran yursil samaa alaykum midraaran wa yumdidukum bi amwaalin wa baniin taxarruk nag mooy bi ci mujj te mooy sabablu yëngutu suñu borom moo wax ci alquran ne famshu fii manaakibiha wa kulu min rizqihi mu wax ni waaye nag suñu réer moo tax ñun bii rek li ñu jàpp ni moo ñuy may wërsëg waaye juróom benn sabab ak yi sabab wërsëg sëriñ bi wax na ci ay xasidaam ni dafay sabab wërsëg rawatina xasiday tagg yi wax na ni ida ma saraftu lxatta bil madhi lin nabi wa bil fiddati al baaqi xabaani wa bil dahab saa bu ma soppee xalima bi jëmee ko ci tagg yonante bi rek yàlla may ma xaalis ak wurus xasida gi ñuy wax jaalibatul maraaxib sëriñ bi ñaan na ku koy jàng suñu borom jégal la ñaan na ku koy jàng jafe-jafe yépp suñu borom yombalal la ko waqfir ya gafuur li qaari'ihi wa alin bihi nafo xasida googu ñuy wax jaalibatul maraaxib sëriñ bi ñaan na képp ku koy jàng suñu borom may la loo xam ne ku ko dul jàng dina la ca ñee wa hab liman yaqra'uhu ma yaxbitu bihi siwaahu ya jamilan yunsib xasida googu ñuy wax jaalibatul maraaxib sëriñ bi ñaan na képp ku ko amal ak noo ko amale lay doon say mébét yàlla na la ko may ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wasallam wa hab liman xafidahu aw xasalah bi ayi wajhin binnabiyi amal xasida yi salawaat yi bari nañu Nuuru Daarayni laa ci jukki tudd ko jaalibatul maraaxib mafatihul bishri sëriñ bi daana wax ni wenn bayitam képp moo ëpp doole jaalibatul maraaxib boobu ngir xaal bi mu ko waxe taysirul asir xasida yi tagg yi ñu tudd ci jasbu ak mawaahibu ak muqaddimaat ñetti xasida yooyu muy xasida yi tagg yi sëriñ Modou Gelo Ngel wax na ma ni ma man de damaa dégg ak kàddu gu dafa dégg ak kàddu gu wax ak moom ni ko wilaaye gu leen nit mën a jaay daal yow saxal ci ñett yi muy jasbu ak mawaahibu muqaddimaat moom sëriñ Modou Gelo Ngel moomu nettali na ma ni ma benn bés damaa toog ci njaareem ci ginnaaw takkusaan di jàng jasbu ba agsi ci minha tawassulu tuyur
am picc ñëw ba ci kaw tuyóor yi mu ni ci cëpp toog fi ab diir doog a dem daal ni ma waaye yóbbante wu ma ko dara de ma ne ko xaj na daf laa gën a mën a egg moo tax yóbbante wu ko dara mu ne ma aha kay waaye damaa xam ne kam jógee moo ma gën a xam sama bopp moo tax yóbbante wu ma ko dara Tuhfatul Mutadarri'in ci xasida ñaan yi Sindiidi ci xasida ñaan yi Ikfini xasida ñaan la xasida sikar la kon bu loolu lépp amee li nit di bëgg ci aw yiw adduna ak alaxira lépp Sëriñ Tuubaa suñu borom defal ko Sëriñ Tuubaa ci biir xasidaam yi moom mu wax ni li ma am lépp ci laa ko amee kon la ca des mooy saa bu ñu jataayoo ngir xasida yi moo xam dañoo kuréel di jàng durus wala dañoo kuréel di yëkkati wala dañoo dajaloo ngir kenn di yëkkati ñu di ko déglu lu mu ci mën a doon nañ ko sellal te moytu ca am pox nañ ca moytu am pox bañ caa dugal lu ca bokkul ndax suñu borom kat dafa ŋàññe aw nit ci jàppe diine muy am pox ak i caaxaan wa naada ashaabul jannati wa naada ashaabu nnaari ashaabal janna an afiidu alayna min almaai aw mimma razaqakum allahu qaalu inna allaha harramahuma ala alkafirin alladina ittaxadu diinahum lahwan wa laiba kon diine xasida diine la sikar la julli ci yonente bi la tagg yonente bi la ñaan la diine nag kenn du ko foye kon loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax fexe ba lu doonum fo rek ñu génne ko la ca des nag mooy xasida ak jaamu yàlla yépp yépp dafa am lu mu nanguwut muy ñàkk a sellal xasida bëgguñ ku koy njëstale bëgguñ ku ciy njëstal niñ ko bañee ci njàngum alquran bañee ko ci julli bañee ko ci weer woor noonu la ñu ko bañee ci njàngum xasida nit ki na fexe ba buy jàng xasida na sell ngir diggante ma borom dana ci amee lu kawe la ñaankat yee ñaan bakkan nag dafa bari lu mën a dugal nit ki moo tax bu seydi nit ba ci sa bakkan boo ko tàggatee ba mu nangoo jëf nangoo jàng alquran nangoo fanaan ne julli nangoo woor sax na nga koy bàyyi xel ndax mën laa woor ci biir nangoo koo jëfoo waraiha wa hiya fi l amali saimatun wa in hiya stahlati l mar'a fala tusim jamono bu ne del seet li diis ci moom nga di ko def lo kon mbir mi ci sellal la nekk te sun borom du nangu jëf du sellut yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bu ngeen bàkkaar wutoon bu ngeen defutoon ay bàkkaar tiit naa ci yéen lu gën a rëy ay bàkkaar muy yéem seen bopp loolu nañ koy bàyyi xel bu baax nit ki mën naa bañ a bàkkaar mën na jàng alxuraan bu dégg bëccëg mën nay woor mën nay jàng xasida mën nay sikkartul yàlla waaye mu yëg ni deful bàkkaar mu yéem boppam ba fu mu jàpp ni moo ko gën loolu njuum ca la benn borom xam bu daan wax ni fanaanee nelaw xëy di rëccu moo ma gënal fanaanee naafi la ba noppi xëy di yéem sama bopp kon loolu lu mat a bàyyi xel la kon ma jeexalee sant mbokk yi teew yépp ak ñor gi leen bis bi ñor jiital ci sëriñ Abdul Ahad mi nga xam ni moo ko woote waaye noo ngi koy sant ci woote bi di ko sant le mbokk yi waaye moom itam war naa sant ndax la mu war a sant mooy woote ñu wuy si la yombul ma ragal ni la tax mu woote ñu wuy si ko mooy dafa dëggu ci moom bu dëggu wutoon bu wootee kenn du ko wuy si mbokk yi la leen fi dajale ak bëgg Sëriñ Tuubaa la ak gëm Sëriñ Tuubaa la ak bëgg lii ñuy def la xam xasida ni mu toll ci yoonu murid moo tax ñëpp ñoo daje si kon loolu noo ngi sant mbokk yëpp ci jotaay bi di jiital ki nga xamante ne moo woote muy Sëriñ Abdul Ahad di sant mboolem ku ko jàppale ci bis bi ba mu taxawee nii di ñaan suñ borom di ñaanal jullit yëpp di ñaanal murid yi xaasatan bi tawfiq di wax ni yaa rabbi ij'alil muridina maa fi xisnika alxasini wa samlaj maa malik jamiahum nufusahum bila cheyin yadur walmasaahi yaqbala اغفر لكل من إلي مالا وعن يديه لا تزحزح مالا نفعتني فانفع بي العيالا يا من حوى الأمير والأقيالا كن لي بما يفوق كل ظن يا خير مغن متحف بالمن مد سلاميك بخير ودي لمن محى عني الأذى كالكد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه واجعل قصيدتي هذه حسنا حسينا لكل من تعلق بي من الناس آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين